ndax sëñ bi biñ ko indee dañ ko daal di wàcce teg ko ci ron ak garab gi teg ko noonu soriwut ci barabu sëñ Abdou Khadir beeg sëñ Murtada foofu teen bi nekk foofu lañ ko teg nekk ci defaru barab bi ku ñuy wax Ibrahima Ndaw ak Mahmoudan Jaxate ñoo ko doon defar. Abdoulaye Diop leew na moom moo njëkk a jël ab pik tàmbalee gas barab bi ñaar ñooñu muy Ibrahima Ndaw ak Mahmoudan Jaxate ñoo ko defar ba mu àgg. biñ koy defar Cheikh Mamadou Fadel wax nañ ne moom daf koo bett ndax moom dañ ko woowee nit ñi rek mu ànd ak sëñ Afe ñëw bi mu ñëwee ñu wan ko ne ko sëñ bi lañ indi nga xam ne moom loolu la ci am moo tax wax nañ ne dafa daal di daanu moom ci kaw ci jëmm ji di jooy metti ngir mbetteel. diggante boobu it am na ci mag ñi koo xam ne day xool sëñ bi ba mënatu koo muñ mu tàmbalee bëgg a yuuxu sëñ Mbàkke Buso fett su ko ne ko bala sëñ bi yar taye taxoon mu daal di noppi ndax boobu ñoom ñëpp yëg-yëg bi ñu am mooy sëñ bi tey lañ ko mas a gis mu tëdd diir bu toll nii di noppalu bañ ko xamee ba tey mës sa noppalu tey la ko mas a def ñu nekk ca wàccaay ba barab ba noppi sëñ Mbàkke Buso daal di koy jiite moom tam sëñ bee ko tànnoon ngir mu jullee ko biñ jullee ba noppi sëñ Mbàkke Buso moo daal di dugg ci biir barab bi ak sëñ Mad Lamin Gay ak sëñ Ma Ndumbe Xabbaan ñoom ñett ñoo dugg ci biir barab bi Abdourahman Tandaxiyu ak sëñ Mad Lamin Jóob ñoo leen doon jottali jëmm ji dañ koo teg it ci ab jàppukaay lu mel ne ab sijaada ci lañ teg jëmm ji waaye jàppuñu ci jëmmi sëriñ bi ci sijaada bi lañ jàpp jottilee leen ko biñ dugalee jëmm ji ba noppi lañ doog a rocc nag sijaada bi Abdourahman Tandaxiyu dugg ñeenteel leen ñu nekk ca defar ba biñ ko defaree ba noppi ba defar lépp ba teg ci yiñ ciy teg nga xam ne ndox ak dara mënu koo kii ci la ba delloo ci suuf si delloowaat suuf si ci biir ba suturaal ko ni ko ñenn ñi waxe nga xam ne day mel ne dañoo tàmbali liggéey bi nekk ci liggéey bi àggugut ñu nodd ñu bàyyi ko fa déedéet maanaam defar nañ ko ba noppi ba delloo ci suuf si ba suturaal ko ñu dégg ak nodd ca géde ñu yëg ne kon waxtu wi jot na sëñ Mbàkke Buso ne nañ dem julli ji bu noppee doo ko àggale Abdourahman Tandaxiyu moo noddu sëñ Mbàkke Buso jiite ñu julli bi ñëwee liñ defaraat mooy jegéenal barab bi waaye fekkoon na ñu defar ko ba noppi foofu lañ ko àggalee. yooyu nag ay xew-xew yu bari am ci ay xew-xew yu bari ci dent boobu yoo xam ne ay kiimaan la ci kiimaani sëriñ bi bokk na ci mooy sëñ bi sëñ Maxtaar Sylla nettali na ne yooyu sax neexuta kii nee na biñ nekkee ci biir oto bi moom sëñ bi waxante naa ak moom ba mu jàpp ne ñëpp a ngi koy dégg bi ñu ñëw nee na sëñ bi wax naa ak moom ba mu jàpp ne ñëpp a ngi koy dégg waaye loolu tasawuf xam na ko moom ndax nee na boobu daa toog ne tekk sëñ bi ne ko Maxtaar Sylla yow looy toog dellul ci sab liggéey nee na ma doo tàmbali bés tànk sëñ bi ndax boobu loolu lu mel noonu sëñ daana ko def mu koy bés nee na ma doo tàmbali nee na bi mu waxee loolu man maa ngi xool ñëpp ngir defe na ñëpp a ko dégg waaye boobu moom la jubloo waxal ci ruuxam bi ñuy indi sëñ bi ba dugg Tuubaa ñi nekk ci oto bi wax nañ ni ñëpp dégg nañ sëñ bi wax bisimilah bañ koy dégg biñ koy dugal ci biir barab bi dégg nañ mu ne bisimilah bañ ñoom ñëpp ñu di ko dégg biñ tollee ci delloo suuf si ci biir foofu diggante boobu ñoom ñëpp dañoo taxaw kenn ñemewut a njëkk a jël suuf si di sotti sëñ Mbàkke Buso moo jékki-jékki daal ne minha xalaqnaakum daal di sotti wa fiiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa bi mu tollee ci loolu am na ci gaañi koo xam ne xam naa turam daal di xaaju ba wax lu ëpp ginnaaw bi mu dellusiwaat di tuubal sëñ Mbàkke ne ko maa ngi jégalu ci li ma wax keroog waaye nangam ak nangam sëñ Mbàkke ne ko bi sëñ bi naan ma bañ leen di waajal tey taxoon jàpp naa ne yaa ngi koy dégg biñ taxawee kenn ñemewutu njëkk a lool def loolu ci seeni roow la doon waxee ak ñoom ñu wàccaay ko wàccaay wu sell woo wax nañ ne sëñ Mandumbe Xabbaan moom la loxoom mujj ci sëñ bi mu mujj laal jëmmi sëriñ bi biñ ko waajalee ba noppi nag lañ doog a dellusiwaat njaareem sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nee na bi ma xëyee rek laa daje kenn ci murid yi
mu ne ma biig de damaa gént gis la naan la ana sëñ bi nga ne ma wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul nee na te boobu kooku bi may wax loolu yëgagul xew-xew bi daane ma ana sëñ bi nee na ma ne ko jàllal ci biir nee na bi mu jàllee rek la daal di gis barabu sëñ bi. Touba booba ñaari yuuxu moo am ñii dañuy yuuxu ñii di sar xolle ndax jamono yooyu ci semaine boobu bari nañ ñu jóge Touba ñëw Njaaréem ñu ci bari bu ñëwee sëñ bi danaan leen fii ki fan da ngeen am gan maanaam danaa leen gane si Touba ñi dégg ne sëñ bi ñëw na ñoom dañoo jàpp ne ngan googu la dañoo jàpp ne sëñ bi daa ñëw ci anam gi anamu zahir ñoom dañ doon sar xolle jàpp ne loolu la ñi ci des yëg ko ci melawee ñoom di yuuxu biñ àggee Njaaréem nag ci la borom daaru wax sëñ Cheikh Fattako ne ko demal wool ma sa yaay soxna Fattako Diop nee na sëñ Cheikh Fattako gis nga foofu it mat gi mu fi defaat bi mu demee di woowi soxna si gis nga loolu xel mu rafet la xam ne soxna si lañ koy wax moo koy jottali njaboot bi nee na ci diggante boobu la daa gaaw sakk teen yi ba kenn du ci mën a lor doo ko woo soxna Fattako mu ñëw soxna Fattako bi mu ñëwee borom daaru daal ne ko sa waaja de moom lañ yóbbu Touba moom lañ yóbbu moo fi bàyyi ko nee na mu ne ko tubaab bi dañ koy yóbbuti ne loolu la ko daal di wax ne ko tubaab bi dañ koy yóbbuti mu ne ko déedéet daa wuy ji boroomam mu ne ko anamu mu ne ko dem na Touba nee na soxna si daal di bëgg a tàmbalee kii mu ne ko boo defee nii ñi ngay fekke lu ñuy def nee na mu daal ne wax tekk soxna Fattako moo ko wax waa barsàq yi waaye naka mu leen ko wax rek kenn ku ne foo xam fa nga daal di jëm yuuxoo yi daal di jib fekk na booba tubaab yi ñëw nañ ba wër kër gi loolu mooy xew-xew bi nga xam ne moo am ci ginnaaw sëñ bi dénkaan bi waaye xew-xew boobu moo ci topp